noonu ñoom ñaar Bébé Jeex ak Caatu Yaayam Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ña ngay lewtoo Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar Bébé Jeex ak Caatu Yaayam Bébé Jeex Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi Bébé Jeex bi mu fi mujj dafa ñàkk combat bi Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ña ngay damante baaraam ñoom ñaar de Bébé Jeex ak Caatu Yaayam Bébé Jeex ak Caatu Yaayam cinquième combat baa ngi noonu ci biir géew gi Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew bi ay ca Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ci biir géew gi de ña ngay lewtoo Bébé Jeex seen càmmoñ Caatu Yaayam Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi jàppante waat nañu de Caatu Yaayam moo la woon ginnaaw Bébé Jeex moom nga jàkkaar lool ñu ngi noonu ñoom ñaar Bébé Jeex ak Caatu Yaayam Bébé Jeex jàpp moo la woon gannaaw Caatu Yaayam moo sol lu weex li Bébé Jeex ak Caatu Yaayam mu ngi koy génne ña nga ca suuf ñoom ñaar Bébé Jeex ak Caatu Yaayam mu ngi koy jéem a añ de waaye xale bi dafa bañ moom Caatu Yaayam Bébé Jeex ak Caatu Yaayam fi dina ko exploité wala du ko exploité jàpp na jàpp bu dëgër moom Bébé Jeex jàpp na Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ci biir géew gi ba tey Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ay ca at bi àtt na waaye woowaat na leen ñoom ñaar Bébé Jeex ak Caatu Yaayam ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey ci biir géew gi ak Caatu Yaayam Bébé Jeex Caatu Yaayam moom nga jàkkaar lool ay ci ñu ngi noonu ñoom ñaar ba tey
avertissement de Bébé Jeex amul dara ay caar bi sifflé waat na Bébé Jeex tàllal loxo yi mu ngi ko daan yàgg may xool wala gisoo ma Bébé Jeex ak caatu yaayam Bébé Jeex ak caatu yaayam Bébé Jeex caatu yaayam ba tey ñu ngi noonu ñoom ñaar nan ngeen ñu fee guddee nan ngeen ñu fee yàggal loolu bi ngemb liñ ko ngembal da kaa sonal parce que ngemb li daa jëm si kaw booy bi bu yoree loxoom day teel a jàpp ngemb mais kii moom mu borom ngemb lu weex li bu yoree du jàpp parce que ngemb li daa ñëw si ndigg li ke ngemb li daa romb ndigg li ñëw ba si faar yi léegi su yoree loxo bi rek day teel a am jàpp te booy bee jàpp ko arrangé borom ngemb lu weex li bu jàppee bëre bi jeex mais kii moom amul xam-xam buux rek la am muy génn waaw moo ëpp doole moo si gën a ne mais amul xam-xam délégation bi ñëw forte délégation non ñu ngi koy ñëwal par ndànk ndeysaan Sa Thiès sa ngi noonu ngay seen ndeysaan Fatou Balla Gaye lañ wax waaw commissaire bu Balla Gaye moom lañ tuddee drapeau bi moo taxit ànd naag délégation am ñëpp a ñëw ndeysaan ñu ngi noonu Sa Thiès yaa ngi koy seen noonu ci ginnaaw non tur bi neex na mat tur bi neex na saf na Géejawaay Fatou Balla Gaye bu du wootee mos lii lépp ñëw si waalo ak Balla Gaye non li ko war a ñëwal nañ ko waaw maa la wax loolu mais nag jàmbaar la nag parce que lii mu defal booy am na booy yoo xamante ne c'est la première fois ñu bëri te lii dañ kaa war a yaatal jigéen bu ne man koo songu waaw Fatou dañ ko gën a dimbali rek jàppale ko parce que dina tax jigéen bëggaat li muy def ñëw nekk si parce que affaire yi du góor ñi kese parce que moom jigéen la waaye mi ngi jaay waaram daaw defoon na ko mu arrêté ren mu ñëwaat bisaat. est-ce que xam nga ne Fatou buy tëgg promoteur bu ne da ngaa war a génnee 50 000 wala 100 000 jàppale ko. non mooy yoon wala autorité yi wala promoteur yi waaw ñu may ko tuuti ay doole quoi parce que simple bi mag ñi mën nañoo dem ba laal si waaw parce que Fatou mën naa bàyyi jeudi bi di ñëwaat ku mel ne lambaloog bis ko ak matu woote fi yeneen bët lu ma la waxoon moo si gën a nekk quoi waaw booy bi démérité wul quoi jàmbaar la nag mais waaw mais ngeen ba ko sonal waaw daa jeexal tàkk wallaahi booy bi da ka ëpp koof quoi waaw kenn na yokk bëre bi nag waaw na yokk bëre bi mënul di match nii turandoom di match nii kenn man di match nii tey boo match nii loon tey ji ma wutal leen aw lakk yàgg sa turandoo mais nag jekk na si mbër de liggéey na de. mais bëre ba moo des. waaw bëre ba des bu xante rek la fi nekke kii bis bu amee booy am xam-xami dañ koy gaare. waaw ñu ngi lay fay sunu yaay matu waaw ñu ngi am jàmm bu baax non wax dëgg fa yàlla suñu yóbbuwaat defet ñaari tali parce que danoo amoon defet ba pare teg si niil moo tax tey ndam moo ñu ñor te tey damay gëstu gis sama mag jeex jàmm si ginnaaw kon ak nu mu mën di demee bakkan bi laay teg moo tax ma teg bakkan bi tey teg fa jeexal la te ndam li sama yaay laa xay may muy ma ko kenn ku dul sama yaay ak jigéen ñi ak nabi ak nabi non sama doom ndey la waaw di sant waa Igri ba parce que jàpp nañ ci contact bi ñoom ñëpp di leen bëggee ak bébé jeex bi ma àndal moom jeex jaam la tuddee boppam moom tamit ñu ngi koy ñaanal mu am combat fii waaw soo amee combat yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ñaanal ñëpp nag yàlla na ñëpp am jàmm.